Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Ndeye Khady Ndiaye bëgg a yàq ay nit ba far yàqoo ca mbir ma loolu moo ko dal mbir moo xam ne àtte nañ ko ba nit ñi tourner page nekk ci leneen yow say propre intérêt personnel tax nga bëgg a sulliwaat mbir mi ngir lan ngir poñetu àdduna soxna si xanaa xamoo ni fitna yàlla rëbb na ko koy yee yenent bi nee na al fitnatu naimatun laana allah man ayqaza fitnaa ngi nelaw yàlla rëbb na ko koy yee te mbir mii nga bëggoon indi ci réew mi ndokk ba yàlla teer laa weer ba ñëpp xam fu dëgg ji féete jubluwoo ci dara lu dul bu réew mi nekkee ci guute nekk ci fitna sama yoon nekku ci mais man naa am li nga xam ne moom mooy sama poñetu aduna naa am li nga xam ne moom laa doon yóotu muy xaalis Ousmane Sonko ñun dañoo ànd ak moom amul kenn koo xam ne damay faral di wax ni damay ànd ak yow à 100% ne li ngay wax yëpp dëgg la doo def benn njumte déedéet Ousmane Sonko su ma amee lu ma koy mere mooy dem bi mu demoon Sweet Beauté loolu bokk na ci li nga xam ne mere naa ci Ousmane Sonko lool donte ni weesu na te xam naa ne bu démb nekkoon tey Ousmane Sonko du ko def te lii ñuy dund ni wane na ko waaye ñi nga xam ne ñoo ko doon tuumaal mbir mi ñoom seen bopp bu ñu weetul sax xam nañ ni li ñuy tuddee viol moom amul loolu moom yaakaar naa ñaar ak ñett duñ ci werante loo bañ nit ki war koo mën a seedeel dëgg beneen ba ca topp yow en tant que jigéen waxuma la non seulement yaa ngi yee fitna nga am ay doom am famille bokk ci aw askan yooyu yëpp bàyyi woo ci xel xooloo sa ëllëg xooloo dara lu dul rek naa am xaalis ci anam bu yomb waxuma la ak dara nga tuumaal ci Jomaay pourtant Jomaay man ànduma ak moom politiquement mais li nga ko tuumaal ko rakkam wëlbatikuwaat weddiwaat ko man sama bopp ba may doog a dégg wax ji gëw ma ko parce que xam naa ni nit koo xam ne intérêt képp lay jaam bu waxee téeméeri wax boo nattee mën nga ne juróom-ñett fukki yépp ay nar parce que lan moo tax intérêt bi muy topp te yenn saa yi sa intérêt du dëppoo ak dëgg ñu baree loolu moo leen yóbbu ci géewu fen lan moo tax seen intérêt bi ñuy jiital bi ñuy topp mooy tax bu ñuy tàbbi ci ay fen ak ay caaxaan duñ ko tey ndax seen bànneexu bakkan moo leen di wommat sa bànneexu bakkan nag ak sa bëgg-bëgg aduna bu lay wommat booy tàbbi ci ay tuuxi doona doo ko tey nga gis nit ñoo xam ne ñoom yàkkamtiwuñ lu dul tasaare lu bon yàkkamtiwuñ ci seen aduna lu dul tasaare lu bon ba soxna si génnee commencé wax rek nga gis ñu bari taal seen làmmiñ mel ni ku yàkkamti woon mbir mi léegi fu mu mujj fan la mbir mi mujj ngal la bàyyi leen di dugal réew mi ci ay guuta dugal réew mi ci guuta weesu wut ay nit ñoo xam ne dañuy utiliser ay jigéen wala ay góor pour lan pour dal ci kaw benn nit ngir yàq ko ak ku mën a doon muy opposition muy pouvoir donte ni géewu politique bi salte na yàq goo xam ne pour nga génnee ci yi ñu mel dina jafe trop waaye seet leen ña leen fi jiitu woon bañ ko tàntee mujjewuñ ci am benn ndam coowal Ousmane Sonko Adji Sarr ban ndam ñi nga xam ne ñoo ci gënoon sonn porter combat bi kañ doon défendre ak nguur gañ doon àndal ak ñañ doon àndal seen lépp mujjee naa këpp ndax loolu doyul ak waar doyul ak yeete ndax loolu doyul ñu jàngee ci tey kii ne cirib daal di jóg am ñu commencé bëgg a ànd ak moom far yàlla mujjee leen weer mbir mi mujjewul fenn ngal la nañuy bàyyi dugal réew mi ci guuta ngir suñuy propre intérêt mais political argumenté li ngay def tegal say projet bàyyil tooñ bàyyil provoqué réew mi jiitalal intérêt réew mi tegal réew mi ci ay normes yu baax wan ñu sa bilan man jàpp naa nii lañu war a politiquer mais pas di jéem a yàq nit wala di éliminer ay candidats ci ay mbir yu ñàkk fayda Sénégal rek ñoo dese façon politique bu salte bi wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.